Hi guys, how you doing? Hope that everybody's doing great. It's your brother Gumba Jao and welcome back to another lesson. Guys, ñoo ngi leen nuyu di leen ziare English um apprendre la nga wolof di ñaan yàlla kàddu fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jao ok di leen dalal seen beneen bi English. Voilà tey ba ñu dugg ci bindu tey bi incha allah jox benn publicité bu ndaw rek ni gars yi nga xam ne dañoo bëgg a jàng moo xam français la wala arabe wala English ok. Dañoo defaroon benn genre ebook boo xam ne si ni bon pour ñi xam si bëgg nañoo jàng langue yi moo xam ku nekk mën na cee gis sa bopp koo xam si anglais moo la yitteel wala français wala arabique wala arabique donc ku nekk mën na cee gis sa bopp donc voilà livre bi mi ngi noonu comme ni ngeen ko gisee ebook la nag voilà ku ko bëgg incha allah rabbi dina leen wàccee lien bi nga xam si boo ko bëggee jënd fa ngay jaare voilà. Donte ne xëy na ñi nekk Sénégal ak yooyu ñenn ñi sama gaay yi ñu ci bëri amuñu ay compte bancaire rek wala di carte bancaire mais yu demee noonu mais Sénégal yi nga xam ne ñi nekk si biti ñoo xam Europe la wala Amérique la wala feneen ñooñu je pense que ñooñu affaire bi ñooñu lay gën xam naa ñoom ñoo ci gën a gis seen bopp parce que ñoom en général ñoom ñoo koy mën di jënd parce que ñu ci bëri am nañ carte banque yoo xam ne si bancaire yoo xam ne moo leen permettre pour ñu mën ko ba jënd kii bi ok. So donc ebook la boo xam ne si mi ngi toll ci 76 pages donc je pense que dina leen dimbale baax a baax ci seen njàngum anglais moo xam français la wala arabe ok donc loolu mooy téere bi more than 100 words in expressions English French Arabic 1000 ok plus de 1000 mots expression voilà anglais français arabe أكثر من 1000 كلمة وعبارة إنجليزية وفرنسية وعربية. Voilà donc nii lay tëddee gis ngeen ko voilà boo leen xoolee téere bi ci biir voilà exemple bi nii lay doon voilà. Okay, so basic vocabularies bu dee hi hello nga ne salut ahlan marhaban good morning bonjour sabahul xayr voilà yi demee noonu incha allah bu leen ko kiyee noonu nii lay ñëwee incha allah document PDF bi voilà. Ok guys kon dina leen wàccee lien bi incha allah rabbi ku ko bëgg kii rek voilà mën nga jaare ci lien boo cliquer dina la wax naka ngay def ba am ko incha allah loolu dina leen dinañu jàppale voilà ngeen jàpp ci liggéey bi soutenir ñu dina ci am solo ok guys thank you donc tey leçon tey bi ñu dugg ci incha allah donc leçon tey bi muy jëm ci wàllum li nga xam mooy colors maanaam ci wàllum ay couleur ci anglais naka la ñuy waxee jaune rouge vert yi demee noonu wala arab wolof naan ko wirgo mooy couleur color wirgo yi mooy les couleurs maanaam couleurs yi les couleurs en anglais ok al alwaan bi ingilisia léegi buñ xoolee incha allah rabbi dafa mel ne bu njëkk bi am mooy black black mooy ñuul black black mooy ñuul black ok black black mooy ñuul mooy noir français aswad arab black comme ñu naan black people mooy les noirs nit ñi ñuul ñi ok next one is white white mooy weex white weex white kenn du ko dawale wit mais white nga white weex blanc wala blanche abyad wala bayda white next one mooy yellow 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 mooy mboq ci wolof mooy jaune asfar yellow next one is gray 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 mooy ci wolof baam gray mooy gris ci français gris wala gris ok ramadi yu lawn gray next one is blue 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 mooy ci wolof baxa ci français mooy bleu donc bu leen jaawale français bi ak anglais bi gis nga bu dee anglais bi u bi lay jiital teg bi bu dee français contraire bi donc ñu bàyyi xel bleu azraq blue next one is green okay
green, green, notre, notre, vert, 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 أخضر, أخضر ولا خضراء, green. Okay, so next one is red, red, red mooy xonq, xonq, rouge, rouge, أحمر, أحمر, red. Next one is purple, purple, purple mooy xeme, xeme mooy violet en français, violet, banafsaji, banafsaji, purple. Next one is orange, orange, orange mooy pour, pour ci wolof mooy orange, orange ci français boo xool ñoo bokk nañ koy bind ci anglais ak français mais juste que maanaam dawalin bi maanaam prononciation bi ñooy wuute. Orange, burtuqali. Okay, orange. Next one is pink, pink, pink mooy ci wolof xuuraay, xuuraay mooy rose français, rose, arab wardi, wardi lawn, pink. Next one is brown, brown, brown mooy palman, palman wala marron ci français, marron, marron, asmar, asmar, brown. Léegi ñu jox leen ci ay niiral examples, let's talk about the examples. Okay, jël exemple ci couleur yi. Okay, ci wirgo yi. Okay, next one bi mooy a white house, a white house mooy kër gu weex, kër gu weex. Bu leen xoolee ne français bi wax ci wàllum adjectif bu amee adjectif la ñu ko am ci nom bi, voilà day am adjectif tuuti mooy jiitu nom bi ci français, ci anglais. Okay, a white house la waaye kenn du wax a house white. Okay, a white house, a white house, voilà comme Barack Obama fi mu dëkk de sax maison blanche bi Amérique danaan the white house, the white house, la maison, maison blanche. Ok, mooy kër gu weex, a white house, a white house, kër gu weex, une maison blanche, blanche. Ok, baytun abyadun, baytun abyad, a white house. Next one is I have a black pen, I have a black pen, I have a black pen mooy am naa xalima bu ñuul, am naa xalima bu ñuul. Okay, next one is black houses, black houses, black houses mooy ay kër yu ñuul, ay kër yu ñuul. Voilà, anglais adjectif moom du accordé ci anglais mukk. Voilà, bu dee français da nga naan des maisons nga ne noir, noir bi day accordé parce que maison nga am pluriel et puis féminin. Mais bu dee anglais amul loolu, anglais adjectif nag du accordé mukk. Okay, black houses ay kër yu ñuul. Next one is okay, I want to buy a yellow car, I want to buy a yellow car mooy dama bëgg jënd ndaamaar maanaam oto gu mboq, ndaamaar gu mboq. I want to buy a yellow car, dama bëgg jënd ndaamaar gu mboq. Okay, next one is what color is this, what color is this booy laaj maanaam ngay laaj ne ko li maanaam lii nii ban wirgo la, maanaam lii ban couleur la, lii wan wirgo la, lii wan wirgo la, c'est quelle couleur, c'est quoi cette couleur, what color is this. Okay, next one is okay, my phone is green, my phone is green, my phone is green da mooy sama jollosu bi dafa nëtëx, sama jollosu mooy téléphone portable, sama jollosu bi dafa nëtëx maanaam mon téléphone est vert, my phone is green. Next one is which color do you want,
which color do you want? Which color do you want? Wan wirgo nga bëgg maanaam ban couleur nga bëgg. Wan wirgo nga bëgg. Which color do you want? Okay. The top mooy I have a blue pen and a red one. I have a blue pen and a red one. Lu mooy am na xalima bu baxa am na xalima bu baxa ak bu xonq. I have a blue pen and a red one. Next one is what is your favorite color? What is your favorite color? What is your favorite color? Lan mooy wirgo wi nga gën a sopp maanaam wirgo wi nga gën a bëgg daal sa couleur préférée comme ni ñu koy waxee. Quelle est ta couleur préférée? What is your favorite color? What is your favorite color? Okay, manal tontu la my favorite color is white. My favorite color is white. Mooy wirgo wi ma gën a sopp wirgo wi ma gën a sopp wala wi ma gën a bëgg mooy weex. Wirgo wi ma gën a sopp wala wirgo wi ma gën a bëgg mooy weex. Voilà, ma couleur préférée est blanche. Okay, my favorite color is white. Okay guys, that's all the yaakaar am na solo donc ku bu leen ko wax comme li nga ko waxee donc ñi bëgg booklet bi donc dina wàcce lien bi inshallah bu leen fi toppee rek di ngeen ko am inshallah rabbi. Okay guys, thank you so much and I'll see you in the next one. Take care.